ñun amatuñu droit déjà man li ma mus a wax mooy politique ku yaakaar ni utukaay xaalis la da ngay nax sa bopp. ku bëgg am ay millions wala ay milliards da ngay dem créer sa entreprise dem góorgóorlu yàlla bu ubbee wërsëg wasalaam. moo tax toujours dama naan bés bu ñu yàlla dénkee réew mi de Sénégalais yëpp dinañ xam ministre lu muy fayeeku président lu muy fayeeku directeur général lu muy fayeeku directeur lu muy fayeeku bu doon lu jaaduwul la ci jamono ji ñu toll lu ñuy rationaliser la waaye gannaaw bu ñu ko defee ba pare lu Sénégalais yëpp war a xam la ñu jógee foofu nag góorgóorlu ba ger détourner xaalisu réew mi escroquerie kenn bu mu ko déggati ci Sénégal parce que lu ñëpp moom waroon tabax suñuy hôpitaux waroon a joxe ay liggéey ak yooyu ay nit jël ko fëgg ko seen poste ñoom denc ko ci ay banque offshore koo ci gis tey milliardaire la ci ñoo xam ne ba démb ak barki démb amuñu woon paasu taxi loolu musiba la cim réew mu la ëpp loolu moo la gën a tardé kon politique lu noble la politique jaamu yàlla la nit boo defee politique na nga ko war a defee amaana nga dem yowmal qiyaam sa dara matul yàlla ne seet naa li nga doon sonn ci sa askan kon loolu responsabilité la boo xam ne kenn ku ne ci ñu def ko war a jiital